pañe bi neewoon na nag ni ay jafe-jafe ci wàllu koom moo taxoon mu jël bi la dogal gars yi way danañ ko ba banku ndaxte nee nañu loolu amul tey amul ëllëg leneen li tax ñu delluti ginnaaw seen mesure bi bés bi le jour nee na ay pression yoo xam ne ay doomi Sénégal yu nekk ci Afrique centrale ñoo ko def ndaxte nee nañu dogal bi nga xam ne Air Sénégal jël na ko àndu ju tey àndu ci ëllëg rachi dolli mesure bi mbettal dëgg lañ ci àndal ak gàcce wu rëy ñoom doomi Sénégal ya nekk ci Afrique centrale bés bi le jour ne nga yëg nga ñàkk yëg njaayam bi yi nga xam ne dakaloon nañ ko ci weeru novembre gi gars yi tàmbal nañu war restaurer lépp benn par benn waaye loolu mooy dëgg waay yëgle kaay groupe immédiat bi ne examen projet de loi des finances 2023 ci assemblée nationale tey ji lay door waaye ci anam gu tàng jër lay amee ndax waxtu wi diggante coalition Benno Bokk Yaakaar coalition Wallu Sénégal ak Yewwi njàq luy baax la fen seddul ndax muy groupe Sénégal de l'opposition bu Sénégal may teew ñu lenn ginnaaw taxawaay bi nga xam ne ñoom député yi amee nañ ko ci assemblée nationale ndax bu dee waa Wallu ñu ngay sàkku déclaration de politique générale bu Amadou Ba premier ministre bu Sénégal waaye Yewwi nag nee nañu seen bëgg-bëgg nag mooy projet de loi règlement bu 2021 bi la ñu bëgg ci kaw table loolu tax Birame Souleye Diop ak i gaayam xëy démb conférence de presse ngir fëgg ci table gi laata ci ngoon gi la coalition Benno Bokk Yaakaar génnee document bi ëpp baax na ci laax bu tàng de yëgle kaay bi ne ginnaaw Yewwi ak Wallu ci bii boor Aminata Touré tam bu ko kenn fàtte ndax ma nga taxawee ci beneen wàll ga samp ger wu saf sap ak coalition Benno Bokk Yaakaar alerte quotidienne marathon budgétaire bi nga xam ne nag tàmbali na jax-jaxe xaatim ginnaaw taxawaay Yewwi ak Wallu ci assemblée nationale Aminata Touré nag moo ci dolleeku yokk ci xar mi kawar alerte quotidienne ginnaaw proposition de loi bi nga xam ne Aminata Touré def na ko jëm ci président bu Sénégal ak njabootam Wallu Sénégal ma ngay sàkku déclaration politique générale bu Amadou Ba premier ministre bu Sénégal ñu ne déet na waaye Yewwi gën a taral mbiri di sàkku loi de règlement 2021 laata ñuy voté tey ji projet loi des finances initiale bi yëgle kaay bi ne ñu ne déet na waaye Mamadou Lamine Diallo fekkee ci géew gi bëgg ñu samp commission parlementaire jëm ci yeesal building administratif Mamadou Dia yëgle kaay bi ne en tout cas ñoom député ne tey suba gi lañ leen woolu fukki waxtu ci suba ci assemblée nationale le vrai journal mbir yaa ngay soog a door ci assemblée nationale Walfadjri ne l'opposition bu Sénégal kay pression dëgg lañu teg ci kaw Amadou Ba premier ministre bu Sénégal Sud Quotidien est-ce que sax duñu dàq examen du projet de loi finance initiale bi nga xam ne jàpp nañ ko ci atum 2023 te nga xam ne commission yi tey door te du yàgg dara ñu woolu député yi ci plénière ngir waxtaanee ko yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg marathon budgétaire bi daal nar a gàllankoor ci assemblée nationale ginnaaw taxawaay Benno Bokk Yaakaar Wallu Askan Wi Yewwi ak Aminata Touré ci assemblée nationale les économies syndicalistes bi di Sowru Sène Macky Sall léegi fal na ko conseil spécial bu njiitu réew mi Macky Sall Direct News ne la Ousmane Sonko Aminata Touré duruuma ndax ñaari gaay yi gisee nañu ginnaaw jàppandalu Habib Sy directeur de cabinet ba woon bu Abdoulaye Wade président bu Sénégal yëgle kaay bi ne Aminata Touré nag léegi moo géré coowal ñetteelu mandat bi li des Ousmane Sonko ñi del Pastef géré ko yëgle kaay bi ne ñi del Pastef Ousmane Sonko nag mooy wëndil nemee ko tuuram bi ci réewum Sénégal Maguette Sène maire bu Malicounda ci l'info yéene kaay ne tourné Ousmane Sonko bi ci Mbour du lenn lu dul nemee ko tuur lëndëm moom maire bu Malicounda ci la tribune yamu ca ndaxte nee na bu kenn waxati nemee ko tuur bu njiital Pastef Ousmane Sonko ndaxte mbiri nemee ko tuur lëndëm dëgg la bu sukkandikoo ci kàddoom ci xët bu njëkk la tribune enquête ne maire bu Ndiaga Ñaaw Tening Sène nee na tourné bu njiital Pastef ci diwaanu Mbour du événement ndaxte nee na nemee ko tuur Ousmane Sonko daanaka doxantu la ci wàllu tourisme te nag loole mën na bokk ci li indi promotion touristique ci Petite Côte bi yéegle kaay bi ne maire bu Malicounda kay Tening Sène joxul benn gëdd tournée bi nga xam ne njiital Pastef mu ngi koy am waxtu wi ci diwaanu Mbour lii Quotidien jox kaddu gi coordonnateur COJER Moussa Sow mu ne njiitu réew mi Macky Sall daa war a nekk candidat ci élection présidentielle 2024 yi moom Moussa Sow yamu ca ndaxte nee na képp koo xam ne mënee su la défendre Macky Sall njiitu réew mi li war dëgg mooy nga tekki sa ndombal tànk abalee ci coalition Benno Bokk Yaakaar laataa mu ñu xamal ni gars yi yëpp yi nga xam ne am nañu ay responsabilité ci nguuru Macky Sall bi li war dëgg mooy ñu défendre Macky Sall njiitu réew mi ak bilan bi Moussa Sow ne ko ci deful nag jàppandi warkat nga maanaam traître nga ci kaw gàttal Moussa Sow ne COJER noppi nanu ngir faraat Macky Sall njiitu réew mi ci bopp réewum Sénégal ci atum 2024 yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg Moussa Sow ma ngay xalal yoon Macky Sall jëm ci troisième mandat ci bopp réewum Sénégal Direct News ne ginnaaw Aminata Touré nag Mahmoud Saleh ci wan gannaaw njiitu réew mi Macky Sall ci loolu la nekk waxtu wi l'exclusif ne loo ci mënta dégg waa kër Macky Sall yaa ngi rayante te luy jë njaak troisième mandat bi mooy njaak bés bi la journée njiitu réew mi Macky Sall ma ngay naxaru na coup d'état yi am ci Afrique waaye tamit soppite yi am ci constitution yi nga xam ne ñu ngi koy def ci réew Afrique yi yëgle kaay bi ne njiitu réew mi Macky Sall nee na nag loolee moom mënta indi mukk saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel bés bu nekk ci réew yi nekk ci Afrique Soleil ne moom Macky Sall kay wax na ci kaaraange Afrique wax ci financement yi xeex terrorisme ci Afrique ba noppi di sàkku ci kuréel yi mbootaay xeet it ñu soppi seen doxalin jëm ci réew Afrique yi libération ne njiitu réew mi Macky Sall xeex gu mu sumb ci réseaux sociaux yi nag ba tey amul tànk gannaaw ba ndax ba tey ji daal ma nga ca Le Quotidien ne ginnaaw rapport d'audit bi ñu def jëm ci ndox meeg assainissement bu Sénégal yëgle kaay bi ne SONES nag daa fees dell ki bor ndax bor yee ko ërtal te ginnaaw rapport bi ñu samp gars yi nag nee nañu seen bëgg-bëgg nag mooy ñàkkum fay ndox bi ci dugg bu tedd bu Touba la gars yi bëgg mu dakk les économies coow li jolli woon ci amitié 3 ci jumaa ja mbir bi nag léegi procureur juuxu na ca ba tax nee na jël na lépp jox ko police bu jëpp ndax léegi moo coy doxal te topp gi ci wàllu yoon daal tàmbali na enquête ne mondial 2022 nag gars yi nee nañu lépp pare na bu sukkandikoo ci Yankhoba Diattara jëwriñ gu ñu
meeg wàllu tàggat yaram ci Sénégal stade ne lu toll ci fukki milliards ak ñeent la ñu teg ci kaw table gi mu doon budget gaynde Sénégal yi ngir ñu doxal ca Qatar verso bi lu toll ci ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaari nit la ñu jàpp ak budget bu toll ci 14 milliards ngir dem ca Qatar te gaynde yi vol spécial Paris Doha te drapeau bi 19 novembre dina leen ko jébbal ci loxoy njiitu réew mi Macky Sall ñu bàkku jëm ci lamb ja su lamb ak jàkkaarloo juróom benn fan ci weeru novembre gi dox diggante Siteu ak Papa Sow yëglekaay bi ne ñaari gaay ne tey la ñu amal seen face à face gu mujj laata seen jàkkaarloo juróom benn fan ci weeru novembre gi ñu dëgmal ci arène nationale laas ne benn agent Dakar dem dikk moo jàpp soxnaam duma ko ba noppi màtt ko teg ci ñu ne déet na waaye mu xoj ko ba muy bëgg a dee yëglekaay bi nag ne ñaari jëkkër ak jabar yi dara boolewu leen ndax jabar ji moo ko laaj dépense waaye doodu ko defati bu mukk ginnaaw jëf ji nga xam ne borom këram def na ko